ani ñi ko doon laajte wàlli neexul siobati ñëwati na dalay jaayaat ñaari multiprise Legrand yu mag ba noppi may la benn ingelect bu ndaw waaw jaay la ba noppi may la lii ci ñëg yu xewale lii ci yëf yu baax yi ci marque yu raar siobati daal mooy première quincaillerie bi nga xamante ne nii moom mooy jaay ci réseaux sociaux moom mooy jaay ci internet boo ñu bëggee woo ak ñuy woo ci 78 457 96 92 78 457 96 92 wala sax nga visiter suñu site internet www.siobati.com hey siobati. ayca salaamaaleykum mbokk Sénégal salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek di leen ziar di am mbégte ak contentement di ànd ak yéen saa su ne si ay programme Lutte TV tey nag ñu ngi fii nga xamante ni tey moo di arène Adrien Senghor nag yaakaar ne ku ko wax sa xel day dem si lamb waaye tey nag lamb andiwuñu fi dañu fi ñëw fekk si fi ki nga xamante ni tey moo di président bi di Ngor Semou yàgg ci lamb ji waaye yàgg si aar bi yaakaar naa tey ku ko xamul tamit dégg nga turam avant dara dañ koy nuyu rek dalal ko bàyyi ko mu nuyu ñuy seetaan Lutte TV Pangor maa ngi lay ziar. maa ngi lay nuyu Boucar Lutte TV maa ngi lay nuyu di nuyu waa amateur yi yëpp képp kuy famille am maa ngi lay nuyu di am kontaante nag tey Lutte TV fekk ma fii ci arène Adrien Senghor ñu wax cosaanu làmb ma am ci mbégte lool Boucar merci. tey boo ñu mënoon wax Ngor Semou kan mooy Ngor Semou Diouf. Ngor Semou mu ngi dëkk Diofior 1940 mbéy ak saami rek laa doon def jànguma école Boucar ndax sama pap man rek la amoon ci doom bu góor am gétt am nag yu bari dugal ma école ma ne mënuma dugg école bàyyi nag yi bàyyi mbéy mi moo tax dugguma école bi ma demee ba am 15 ans laa commencé ci làmb di fooyee bëre ba ñëpp ne ma damay bëre mais bi ma demee ba am 20 ans toll ci bëre sama maam bu góor woo ma ne ma Ngor Semou doo bëre da ngay sàmmi waaye doo bëre gis nga sa morom yi nekk ci dëkk morom yi nekk fii te war a bëre bàyyi leen ñu bëre gis naa ci ñaar ñoo xam ne nag mbor lañu woon waaye duñu mboru bëre mooy Lamine Senghor mi xam ne jàng na alxuraan ba bopp fees del moo doon waxoon ne day bëre ne góor gi ne ma kooku mbor la woon waaye du bëre mboru lislaam la yow ñetti juma def na ko Diofior Arabu Saoudite la dundee waaw ma commencé bëre ba bàyyi bëre commencé tëgg lamb 1959 laa commencé tëgg lamb Diofior 59 60 62 63 mu bàyyi lamb ji ñëw Ndakaaru bi ma ñëwee Dakar ñu embauché ma semaine de fer ma dugg ci arène Farandong bu Baye Gendi arène ba tas 71 ñëw fii Grand Yoff ma dugg ci arène Adrien Senghor booba du woon arène Adrien Senghor lambu tukulóor la woon am président bi fi nekkoon ànd ak tukulóor yi dem ba mu yàgg mu ne mënatul tëgg lamb nañu woo séeréer yi jox leen lamb ji ñu woo Boubacar Mbaye Senghor si Tapha Tine man mii ñu woo ma dama jël leen lamb ji 71 ñoo lamb ji depuis 71 ba léegi. depuis 71 ba léegi nga yor ko dara ñaawu ci parce que maanaam Ngor Semou kenn mësu ko dégg ci problème kenn mësu ko dégg ci xiiro kenn mësu ko dégg ci ŋaayoo secret bi lan la. defuma ko yàllaa ko def gis nga mag ji dañ ne waay juddoo ci ngay dund li ngay juddoo ci ngay dund. dama juddoo ci yar ak teggin juddoo ci famille boo xam ne Diofior bi ma dëkk suñu déggee sama wax xam ne mën naa wax Diofior sama baat ci kaw ci côté yaay Diofior côté baay Diofior te ñoo ñaar yooyu ñu sant Diofior waaw moo tax su may wax fii mën naa wax waa Diofior bu ko déggee xam ne li may wax dëgg la waaw nga nekk si gérer lamb ji jiite arène bi. ma gérer lamb ji dugg fii bi ma duggee
Mbaye Senghor laa fekk muy président mu defal secrétaire à l'organisation booba folklore rek moo doon am bu folklore bi jeexee bu lamb ji jeexee ñu def folklore bi ma jiite folklore bi yor ko ba bi Mbaye Senghor demee ma nekk secrétaire général lamb ji bi ma nekkee secrétaire général la Ablaye Matar Diop ak Mbagnick woo ma nee ma kaay ñu miiral leen lamb ji ndax gis naa ne lamb ji ci kanam dina am njëriñ jox ma 3 millions ma miir lamb ji miir bu njëkk ba ngay gis waaw bi ma jógee foofu su chef ndong ñëw defal ma hangar bi ngeen gisoon fii waaw bi ma jógee foofu Youssou Ndiaye ñëw defal ma ñaari tribune fii ak fii dégg nga awaa lii ñëw lii nag mën naa ci wax lu bari ndax Khalifa Sall moo ko liggéey lii Khalifa moo ko liggéey ndax dañu ànd ci politique PS depuis bi mu nekkee meeru Grand Yoff xam nga Khalifa yoroon na Grand Yoff meer waaw bi mu nekkee meeru Grand Yoff waaw ñu ànd ci politique PS ba tollu fii moo xamee ma ci politique xamee ma ci làmb bi ñu demee ba lii gars yi am ñu seeti woon Pape Diop nee leen arène nationale moo ñu indi ñu waxtaan arène nationale ba pare am ku ànd ak ñoom nee na Dieng Diouf ku ànd ak ñoom nee ko Pape Diop maa ngi wax arène nationale mais am na arène boo xam ne mu ngi Grand Yoff foofu la champion d'Afrique yi jóge foofu la roi des arènes yi jóge kon arène boobu war nañ ko toppatoo Pape Diop ne arène boobu fu mu war a nekk mu ne mu ngi Grand Yoff mu ne ana responsabilité bi ñoo ko mu nga Grand Yoff Pape Diop nee ko dinaa yónnee ay technicien ñu ñëw xool làmb ji kenn woo ma wax ma ko ma toog fii xaar technicien yi bu ñu ñëwee xool làmb ji xool ko dem yàggul dara ñu def début bi muy 81 millions bi ñu defee début bi yàlla def politique Pape Diop daanu Khalifa nekk meeru Grand Yoff meeru Dakar bi Khalifa nekkee meeru Dakar ma jóg fekk ko foofu Khalifa xam nga ma ci politique xam nga ma ci làmb dama bëggoon sama arène bi am na dibi boo xam ne Pape Diop def na ko mairie ba demal xool ko mu ne ma may ma ba ma dem xool ko bi mu demee xool ko ba mu yàgg mu woo ma ne ma dinaa continuer ci projet bi dinaa ko defar waaw moo ko defar ni 81 millions ñu ko si sant di ko si gërëm rek njabootu làmb gërëm ko di ko gërëm sant ko bu baax làmb ji démarré saison bi neexoon lool journée yi takarnaase ñu dem ba si digg bi mbas bi ñëw arrêté làmb ji naka ngeen ko dundee mu doy waar torop ci nun ndax nun lamb la ñu dundee lamb mooy suñu aada ak cosaan ak xale yi nga xam ne li ma ci naqari sax mooy mbor yi nga xam ne dañ doon commencé bore te yaakaar lamb ji dem bee lamb ji arrêté nii mitti na mais yàllaa ko def kenn mën ci dara ne ñaan yàlla ak yonte bi yàlla ko yàlla dindi yàlla ko yàlla dindi bas mi yàlla ko yàlla yóbbu amiin barke salaatul faat naka ngeen ko doon naka ngeen daan di da ngeen toogoon bàyyi noonu waaw dañuy toogoon di xaar parce que mënoo dara wax te ministre waxul wala CNC waxul man CNC moom laay déglu bu ministre waxee CNC woo ma wax ma nañu def nii ñoom laa déglu ba léegi dëgg la moom laay déglu ba léegi moom ngay déglu ba léegi journée yi fi jot a jaar tey maanaam tey budget yeeg affaire yooyu noonu tey ndax mën ngeen naka la demee par rapport ak budget yi ngeen daan am journée yi ngeen daan am li aada bi daan liggéey waa journée bi moom xam nga am nañu ñoo xam ne dañu waroon a tëgg mois de mars le 15 mars la lamb ji tëjoon waaw am na ñu ko waroon a jël le 15 ak avril ak juillet ak juillet xam nga mai koor la woon waaw moo tax ñooñu nag ñu ngi xaar bu lamb ji ubbee ñu woo leen waxtaan ak ñoom waaw koo xam ne bëgg na sa bés ñu ne la jëlal bés bi
fekk ne lamb ji ubbi na ñoom rek la ñu xaar ñoom rek ngeen di xaar. waaw. lamb ji champion yi fi jot a jaar tey ban mbër moo la ci gën a marqué. Aliou Diouf yéer waago. Aliou Diouf ci wéykat yi. Aliou Diouf yéer waago mbor. Aliou Diouf. def na jaloor yu dul jeex. waaye nag fu ñu toll nii ah Reug Reug moom fii ndax daan na mbor yëpp. Reug Reug. ii waaye nag am na ñu fi jaar. Antu Soobeem fii la jaar. Malan Njaay fii la jaar. Bon Wabe Lingara fii la jaar. Raymond Diouf mi nga xam ne moom président bi fii la jaar. te ñooñu yëpp ay mbor la yoo ñoo xam ne. fii lañ jaar. fii lañ jaar waaw. roi des arènes yi. champion d'Afrique yi. fii lañ jaar. waaw mel ni Yékini waaw. champion yu bëri daal jaar nañ arène bi. ma ne champion yu bëri daal jaar nañ fi. bare mu mel ni daal fii bu lambu simple moom ku ko def. te jaaroo fii. doonoo mbor. doonoo mbor. waaw. foo nga jël Adrien jëlaat ko daal. waaw foog nga jël Adrien bi Adrien gis la. gis nga simple. xam nga mën naa la wax ne. woykat yi ku leen gis fii nga leen gisee. tegekat yi ku leen gis fii nga leen gisee. kon lépp fii la jaar. dëgg la waaw lépp fii la jaar. door a dem ci arène bu mag yi. waaw. pour yow mbër nan la war a mel. mbër nan la war a mel ban comportement la war a am. mbor gis nga jamaan ji toll nii. mbor comme julli. waroo génni. waroo lekk feneen. waroo dox feneen. te nga war a tey te préparé. yemale sa tànk. yemale sa tànk noonu la mbor war a mel. waaye mbor boo xam ne day dugg fu ne di jaar fu ne di wax lu ne mën na lay jàpp mën na lay jàpp yàq la waaw. ñu gis ne arène bi champion yi bu ñu teewee yéen ñiy ancien mbër xam làmb des fois mbër dina dugg si nga xam ne mbër bii pare na mbër dugg si nga xam ne mbër bii nii tey nekkul mbër dugg si nga xam ne kii moom làmb ji. waaw léeg-léeg ñu toog fii xam nga suñu place a ngi nii. dëgg la léeg-léeg mbor dugg si ñu xam ne mbor mii bu ko yàlla mayee dina neex la tey léeg-léeg mbor dugg si ñu xam ne mbor mii mbiram parce que ni ngay duggee. xam nga mbor dafa am lu mu duggee. mbor dafa am lu mu duggee ci làmb ñu ñi nga xam ne ancien mbor ancien làmb lañu nag dañ leen xool boo dugg see ñu xoolal ni nga duggee ak système bi nga yor ñu xam ne kii mën naa neex la tey bu ko yàlla dimbale. waaw. est-ce que jamono ji ay mbër ñu ngi lay seet si tey ngir nga taxawu leen di la wax di ñaan si yow wàllu yaan di wallu nga leen di xelal si sa xam-xam ci sa doole. ci sa xam-xamu aada ak cosaan. daanaa ko def mais bariwul ci mbor yi parce que lamb laa yore léeg-léeg mbor ñëw yaakaar ne comme lamb laa yore mën naa wut keneen ku la liggéey mu daal la wala mu yàq la moo tax mbor yu bari duñ ñëw ci man. waaw su ma gisee mbor mu neex ma nag mën naa ko woo ne defal ni def ni def nii pour nga mën a mucc ci section bi waaw. jamono ji daal ñu dégg ne saison bi dina ubbi fii ak novembre naka ngeen koy waajalee. ah moom laa yaakaar de comme ni ñu ko waajalee rek fekke ne ministre bi woote na ñu tëral article yi ñu waajal ko rek. incha allah. waaw. ñu ñëw ci làmb tey wala ci làmb bëre dóor naka gisee tey làmb tey jamono ji làmb tey moom waaw par rapport ak làmb démb. dootul làmb cosaan. démb moo nekkoon làmb cosaan. mais làmb tey làmb xaalis la. ndax mbor yi xaalis lañu soxla. dëgg la. moo tax sax mbor waa daa amatul. mbor dégg bariwul léegi mbor yëpp xaalis lañu wut. waaw. làmb bu doon jekk dëkk bu ne benn mbor la daan am dëkk yëpp jàpp la dëkk bi yëpp jàpp la nga nekk mbor waaye da nga gis benn dëkk benn penc am fukki mbor xëccoo di am seen xëccoo di am seen yi yàqalante di liggéeyante def lu ne mais dëkk boo gisoon bu jëkk
benn mbor moo amoon gis nga bi may tegg lamb 59 maa di kumba moo nekkoon mar perte nag nekk Juwaalo Robert Diouf nekk Fadiouth Biram Jéeme nekk Jilaas Koo Diouf nekk Saaxoor mbor yooyu moo nekkoon dëkk bu ne ñu jàpp la ne mbor la Bugel Mbisiin nekk Boyaar ñooñu ñoo nekkoon mbor dëkk bu boo jógee dëkk bi yëpp topp la waaw dëgg la waaw da ngay gis mbor dugg si weex doo xam sax mbor la doo xam sax mbor doo xam mbër la jamono jii tey bëre dóor bi ban mbër nga jàpp ne tey maanaam tey ngay gis rek mu leer na kii mbër la champion yi fi nekk si bëre dóor bi buñu demee ci arène bi waa am na parce que Tapha Tine su fekkee ne séeréer yi jàpp woon na ko bu dëgg bu dëgër dina doon mbor dina naqaree daan de dina naqaree daan parce que mot na mbor te xale la am na doole waa nag bu fekkee ne xaalis dong lay wut dugul ci biir séeréer yi kon naka la nekkee mbor te cosaanu làmb moom séeréer a ko yor waaw li nga wax nag ñu bëri wax nañ ko si Tapha Tine nekk koo xamante ne xale la ndaana la mais foo koo wax rek koo xam làmb mu ne dafa manqué jàppale waaw dafa manqué jàppale déggoon naa taayale ci kombaam daaw dégg naa papa moo ko séeré woon séeréer yi korosé leen bara waaw mais bu fekkoon ne dafa am staff séeréer yëpp jógoon na jàppale Tapha Tine dina doon mbor boo xam ne kenn mën ci moom dara kenn du mën ci moom dara waaw wala moom mu duggoon si séeréer yi wala mu jóg dugal boppam ci séeréer yi dugal si boppam si séeréer ñu jàppale ko waaw combat yi fi jot a taxaw wala ma ñëw rek ci combat royal bi daanaka tey mun nañ ne mooy combat bi gën a mag Modou Lo Ama Baldé muy combat derby Pikine ak Parcelles waaw xam nga ni nga may gis nii bëre door moom ma bari ma li ma koy seetaan bariwul parce que bu fekkee ne arène Sénégal a ngi tëgg may tëgg fii mënuma dem foofu dëgg la waaw moo tax si waruma combat yooyu lu bëree bëri lu bëri daal non mais yow jàpp nga daal bëre dóor daal mu ngi dox am ñu jàpp ne tey lutte simple tey maanaam tey nit ñi bëre dóor lañu gën a favoriser que lutte simple nañ leen mën a def ba lutte simple gën a dem ci kanam mise yi mag parce que léegi ñu ngi dégg ay 10 millions ay 5 millions nañ leen war a def tey ba mise yi jëm ba 20 millions mën na am ndax xam nga amaguñu palaasu 5 millions 20 millions wala 30 millions amaguñu palaas pour des arènes Adrien Senghor ndax gis naa promoteur yu mag yi dem arène nationale di teg fa ay 10 millions 15 millions ba léegi lamb moo dox ndax fii la yemoon bu demee ba arène nationale ñu teg fa ay 15 millions ay 20 millions kon lamba ngi dox seet naa ne lamba ngi dox lamb simple la ngi dox nan lañ mën a def tey ngir gën ko dooleel kon muy ci état muy ci maanaam askanu lamb bu fekkee ne askanu lamb yëpp a ci jàpp kon dina dox mais dafa am ñoo xam ne lambu door lañu soxla bëgguñu lambu simple waaw mais comme ñu ngi ñëw ndànk-ndànk ñu ngi leen di xaar waaw soobee yàlla xam naa ne ci kanam lambu simple dina dox bu baax waaw lan mooy jafe-jafe yi fi mu toll nii tey ci arène bi li ngeen bëgg ñu gën leen ko jàppale ngir mu gën a jëm ci kanam parce que tey arène bi war na mën a dem ba arène bi tey maanaam am matériel lu boppam gis nga li sama problème fi mu nekk nii gis nga xam nga lamb ji dafa xat nii su ma sañoon tey lii ñu dindi ko randal lamb ji xam nga bu ñu randaloo lamb ji ba mu gën a yaatu kon 10 millions 20 millions dina fi mën a am mais tant que loolu amul lii mënoo fi teg 10 millions mënoo fi teg 10 millions moo tax ñu yemale ne daal bu bëree ba bëri 1 million ren nag bugg naa mu dem ba 1 million 500 parce que am naa palaasam kon lan ngay tëjee rek ci gàttal li may tëjee sant bu baax Boucar Lutte TV maa ngi leen sant su lii yàggoon lamb dina dox ndax lii ngeen def mooy doxal lamb kon maa ngi leen di sant di leen gërëm waaw merci beaucoup jërëjëf kon mbokk yi lii lañ leen andiloon rek fii ci arène Adrien Senghor ak Ngor Semou di leen jox dig daje rek ba beneen yoon incha allah